salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi nañ def juste ñu déglu Seydina Omar Sall fii wax na dëgg passeport arjana amul laissez-passer yawmal qiyaama amul waaye nag soxna si fi mu doon waxee ak moom tontu bi mu indi ak lan moo nekk derrière projet Omar Sall foofu laa leen bëgg a wax nii may leen ma juste 2 secondes rek après ñu ñëwaat. soxna si nag di wax ci vidéo bi ne seeni kilifay diine dañ leen doon laaj ay cotisation ci passeportu àjjana wala laissez-passer pour yawmal qiyaam. aywa wax na dëgg passeport àjjana amul laissez-passer yawmal qiyaama amul ci zahir amul mais ci baatin bu ñu dee ñun ñëpp yàlla la wax ci alquran fa ammaa man uutiya kitaabahu bi yamiinihi fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiira kitaabahu nag mooy lan parce que passeport ab kayit la carte d'identité ab kayit la permis de conduire ab kayit la bitaaqatu shaxsiya jawaazu safar ak permis de conduire ñu naan ruxsatu qiyaada wala ruxsatu siyaaqa loolu la ñuy wax ci en arabe mais man li ma bëggoon wax mooy soxna si daa juum rek soxna si bu dee oustaz Aliou Omar Sall yàlla lu mu wax ya'muruuna bil ma'ruuf wa yanhawna anil munkar bu dee aaya boobu dégg nga ko war nga woo soxna si parce que am nga doole boobu am nga connaissance boobu woo ko nga ne ko génneel ci lii jarul nga jël photo parce que man loolu lay wax ñu bëri ñu ngi leen attaqué naan lu tax nga taf photo man xam maa xam li ma def parce que lépp lu xew ci biir Touba mu oustaz Omar Sall gisul dara de lu dul erreur boo xamante ni mun nañ ko corriger de midi à 14h mu jeex tàkk moom ci loolu lay toll ñaata nit ñoo daje Touba Mbacké ñaata nit ñoo jógee Arabie Saoudite l'Afrique de l'Ouest l'Europe Amérique pour ñëw magal bi te yonent bi moo wax xam nga wax nañu waxu yàlla léegi nii yonent bi moo ne yadullah ma'al jamaa faman sajjahu fi naar yonent bee ko wax donc tey bu ñu toll tey oustaz xam nga moom Ibadu Rahman alhamdulilah maa ngi ko remercier ci loolu parce que man bu ma gisee si alquran yàlla ne wa ibadu rahman alladina yamshuuna ala al ardi hawnan wa ida xaatabahumul jaahiluun qaalu salaama ñoom ñu bëri ñu jël grade boobu ñu taf ko fii mais grade boobu mënoo ko maîtriser te mënoo ko mériter tant que yow li nga nekkee ci yàlla nekk ci yonente bi da ngay ñëwal nekk ci yonente yi ak suñu wali yi parce que warasatul anbiya al ulama warasatul anbiya te loolu jàng nga ko al ulama warasatul anbiya donc bu dee ñoom ñooy remplacer yonente yi nañ la respecté lu xew Touba foo dem rek nga fekk jàkka ji foo dem Touba rek nga fekk jàkka Tiwaawan bu foo dem rek nga fekk jàkka ga nit ñi ñu ngi jàng alquran nit ñi ñu ngi jaamu yàlla ay xasida lépp yow gisoo loolu yëpp ngay naan soxna si boo ne dama fay paas aljana xaw ma passeport aljana wala laissez-passer yawmal qiyaam loolu wax boobu wax dëgg yàlla nag est-ce que nit toll ni comme oustaz Omar Sall ak xam-xam bu mu yor mun na bàyyi lépp ak lépp lu xew ci Touba mu bàyyi loolu yëpp ñëw basé wu ci erreur soxna si bi foofu parce que xam nga wax na ci vidéo bi ñi ko seetaan dafa ne ñu bëri jot naa ci vidéo yu ëpp presque 30 vidéo nit ñi ñu ngi koy woon naan il faut nga wax ci mais moom ñaata xaafis mu ñoo nekk Touba Mbacké ñaata xaafis ñoo nekk Touba Mbacké des milliers et des milliers de xaafis al-Qur'an al-Karim ñoom mokkal nañ al-Qur'an ñaata ustaas ñoo fa nekk di jàngale ay hadis al-Qur'an mais moom du wax ci ñoom de erreur bii dafa mel ni moom la doon xaar kullu bunu aadama xataa wa xayru xataa'iin tawwaabuun loolu la yeneen bi wax nañu moytu ci lii donc lii tontu bu gàtt la rek ma indi ko moom pour moom mu xam ko mais aaya boobu nag attention fa ammaa man uutiya kitaabahu bi yamiinihi fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiira boobu kayit boobu bu ñu la ko joxee alaami doon loolu moo nekk sa laissez-passer yawmal qiyaam loolu moo war a nekk sa laissez-passer pour nga dugg arjana loolu moo war a nekk sa permis de conduire loolu moo war a nekk sa carte d'identité nationale parce que carte d'identité laissez-passer la permis laissez-passer la passeport laissez-passer la jawaazu safar boo demee safaaratu Sénégal yu nekk ci dëkk arab yëpp boo fa dem uti passeport loolu lañ lay jox permis de conduire tamit noonu bi tàkkatu shaxsiya carte d'identité loolu yëpp léegi ruxsatu qiyaada wala ruxsatu siyaaq mooy karat loolu yëpp du ay laissez-passer la fu mu ko waxee nag ci zahir mën na ko comprendre mais ci biir baatin dafa mel ni ku yorul sa laissez-passer yawmal qiyaam doo fa dugg te sa laissez-passer mooy lan mooy julli bi ngay def mooy jaamu yàlla bi ngay def mooy woori koor bi ñëw nga respecté ko
boo amee man istata ilayhi sabila mooy aji màkk nga respecté loolu boo ko amee rek yaa ngi am sa laissez-passer pour dugg aljana donc il faut que mu bàyyi di basé wu ci erreur nit ñi ne di leen copier salaamaaleykum jërë ngeen jëf merci